aka élégant woon loo wax mu ne waaw daf ma tuumaal voilà diffamation la ma def voilà waaye suñu 29 milliards yi da nga ko goqi de 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaare mboolem ko tafal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen wooy leen di toppal 94 Walf Sénégal 29 milliards daa bari su waaye ñii dañoo baadoola dañoo goree di nag ndax wax dëgg yàlla vraiment dañoo goree di parce que xam nga wax dëgg yàlla lu ñëpp bokk ngeen war koo def ci réew mi ñu liggéey te bàyyi caaxaan te xam ne réew mi képp ngeen am voilà ngeen dem ba maanaam rek pouvoir jaay leen voilà pouvoir jaay leen jaay goo xam ne ni ngeen bew yanu alalu askan wi yëpp parce que mi ngi seen gafaka rek jàpp ngeen ni yéen a ko moom fekk askan wee ko moom moo tax du xam-xam bi du image bi du dara amu leen xam-xam amu leen image ki am xam-xam mooy ki nga xam dafa bëgg réewam ki nga xam buñ ko jàllaloon àdduna ak li ci biir du ko gis réewam rek la koy defal maanaam ñooñu ñooy ay boromi xam-xam ñooñu ñooy ay boromi gis-gis moo tax fii pour ngeen nax leen ci man xam-xam laa am wala jàng naa fii jaar naa fii yooyu ay deuxième la am na ñoo xam jànguñu jaaruñu fenn te wallaahi boo leen doxoon àdduna li ci biir duñ la ci laalal dërëm bi gën a ndaw dañ koy def ci seen biir réew kan mbir mi nekkul foofu noonu mbir mi nekkul ci am njàng voilà jàng nag baax na nit dina ko def waaye am na leneen lu nekk ci ginnaawum njàng mooy xam-xam bi nga xam ne ni da nga koy am boo ko amee ba noppi nga jariñ ci sa waa réew waaye wax dëgg yàlla luñ leen jox ngeen waabale ko denc ko dugal ko ci ay compte wala ngeen dugalaat ko feneen foo xam ne wax dëgg yàlla da ngeen di jàppale loolu dana mën a seey mais fii lu fi waaye def rek dinañ ko xam ni ngeen mën a defee seen i pexe ba teg seen i pexe ay nit mën nañoo def seen i pexe ba mën a didi pexe moomu noonu moo tax bay bu ngeen noppal rek sénégalais yi da ngeen leen a fowe waaw ba pare torturer leen ba pare ñu daj lu nekk wala ñu fitnaa leen yéen dèjà sàcc seen alal ba pare wër bi ko fitnaa leen waaye bu soobee yàlla da ngeen xam ne lépp dëgg la na ngeen muñ nag sorutu muñ na ngeen ko tari te xam ni suñ borom way muñ yi la àndal voilà da ngeen xam ni maanaam nit ku nekk rek boo dundee ay neex-neex bu ci ay naqar toppee na ngeen muñ voilà Sénégal moom dëfunu yéen fi ngeen ñëwee daa baaxut ndax da ngeen a ñëwee ci 21e siècle ñëw ci jamono boo xam ne xale yi dañoo yeewu ba ni jar yow mi nga xam ne ni yaa leen ni jéem a nax boo xefee yow sa jëm bopp yow yaay nax sa bopp voilà looloo leen rey yéen waaye bu soobee yàlla de incha allah lépp lu ngeen seexoon da ngeen ko goqi ndax sénégalais yi ñu ngi bëgg a dee dund gaa ngi seer seen yoon new ci dund gu seer ceeb bi meew mi kenn mësu leen cee dégg voilà li jëntuwu leen sax ba xam sénégalais yi yan jafe-jafe lañ am ci réew mi yéen daal na ngeen defar seen bopp rek politique yu yàgg yooyu nga xam ne maanaam jàpp ngeen loolu mooy continuer gis nga yàlla lim def yàlla kenn du moom faxas na leen ba ngeen set wicc voilà ku taqati ci yéen nag bu mu laalati sunu gouvernement bu mu ñëweeti naan dañuy jiite xàmmee nañ leen nag bu baax a baax yéen ancien régime yi kenn dootuñu fi jiite bay ba ngeen dem noppalu ji nit ñi dañuy gën a yeewu dañuy gën a vigilant